xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiru Ndaw te doy na waa Daaru ñëw naan ko fusta bil Omar ñun keru aras la ñuy taxawee bisi sa bi di jëme leer waaye ñëpp nga naan rabbi nafsi booba bis ay nal mafaru kooku day defer ndongom bi fii moom ak jàmbur bi ñëw sa fi moom waaye ku mu defer delloo sëriñam gor gu mat sëriñ Omar kooku masa nangu kenn ci kenn dalay defer bàyyi la nga dem baati seede rek la la laaj foo boo ñibil fajaru seen maam bul ko tàggu sax du la laaj geesool wutul daraja mbiri yonnin bi lay taxawee yàlla na mat barkeb Omar ma ne boo tukkee dalal kudu kii toogoon jafer du la war waa na foofi dal dangañ tey ko ay Cheikh Omar démb way na tey la ñoo ne tay démb way na tey la ñoo ne waaye te ëllëg xamuñ ca la ñoom ndax newuñ ca noo ngi je tey waaye raasi leen Serigne Omar ma ne boo gisee Omar Malakoot boo gisee Omar Malakoot li ko buur bi dénk ci mbóot doo ko teg ko ju naa soot yàlla may na sëñ Omar seen maam donte moo mujjit fa fi gën waaye donte moo mujjit fa fi gën ndax rijaal yi tuudu ci kenn kuñ na moom dégguñ ko fi fenn del ni siru mais bu naa ko ñaar fukki at waaye daa ko wax ba mu wér ku musaafal randul danga xat xoolu naa Serigne Omar kooku moo fi jiitu woon kural lëpp oolu lax si faw xana ñépp wax ju mel ni ji doo fee jéem kooku kan la nel Omar bàyyi Muntaxa jëri jëf bàyyi Muntaxa jëri jëf waaye yaa ma yar ba may mën a jëf bàyyi bas mbiram dama saf bàyyi sawdatoy Omar bàyyi Murtada makkiyu googa góor doon sunniyu moo fi wuutoon nabiyu loolu war na fa tabiru Muntaxa sa bàyyi fi ne moom nga wuutu day niiru ne moom nga rekk ma defe ne waaye jon nga xaalu Cheikh Omar ñun dégg nañ ca géej ga mu jaar booru Gambi ñëpp la waar sa bay Muntaxa dégg nañ ca géej ga mu jaar booru Gambi ñëpp la waar ay xooti géej gi woy ci loolu moo daje xadaru yàlla moo digal mi leen ndox nan ma tekk bul xaala dox doomi xutbu tànk ya sax géej gi jël digal sawar mais bu naa ko ndaw muñ fa matta waaye caade yàlla nga ko ta yàlla rek mooy kii fii sa way ngëptu leen ci Cheikh Omar moo tax ma wax ne bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru waaye bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru ana waa Ngambi bu ngeen bëggee sëriñ na ngeen jublu daaru fale ka bari ba nga doonay muxtaaru fa salliku moodu manul mu rabbi ma ji sobi tam moodu manul mu rabbi fa salliku bil jasbil mutadarak kooku mooy mu rabbi wali jan bi Malik bay mbay duul ne koy kaalaw rek sëriñ la bilay duul ne kuy kaalaw rek sëriñ la waaye duul sëriñ boo mën a gisit xaarif la seen maam moo ñu asil file xalli yun ngoote dul kon alliw laa sakk réew mi fuuti mu boole ko alal ak waqaari tiijaani ak muriidi ñëpp di xaari moonu dikkee xewal bu kenn da wuute teg ci loxol ñii leen xalli yun nguute faadoxo nga xalli yu bis fa daaru tuddee ko fay turam yu nit ñi waaru bilaalu ak Hakasat ak Suleymaan jox naa la seen may di yaa di forsaan waaye ibnu Hafan ak ibnu Hafi moom mi dellu na kay taf si xali yi moom mi xëyaat na bis man bis ba maa ko teewee fii yow mi lis nay ni di nii la siiwee baabu nee na ne yaay muraadu nekkuloo muriidu sarta ngëbul la fu la soob ngaay weedu faadoo ko xëy xebal xali yun Makka demal te ñëw ma jox la mbir mu màgg ba mu demee njëkkee ji tay ba Madina laaj na fa bur yàlla ko wutu Sayid Madina nee na yàllaa ko fatu wan ko faaroox mu dal de xam ne xutbul xawsul faaroox booba la dem xarmal ci biir xaliyu wakiilu te yaakaar ndimbalal xaliyu Baabu Salaam la tàbbi woon ca néeg ba foofa laan tàbbee ku dul yónneen bi ba muy tawaaf wata xadoom ñëpp joom mi mel ne xal yi dafa dëkkoon far xàmme
ba muy tawaaf ba toll ak xajaru aswad ne ko dantam yaasin la dal da wad wadi waaye jàng na foofa yaasin qabla rafee moo mën ña daan tawaaf bi doon a safee bam sootalee la dal jaari multasam def na fa ay ñaanam jëmbat fa ay mbiram julli na fa maqaama ibrahim jóg dugg sam-sam xali yéeme sa maam ali ngutee nga Makka sa maam ngi Daaru Salaam foofa la karaam ngi door a ñëwee ali ngutee ba xaaj gëdd a bëgg a pare waaye kooku foogoon nañ ne moom dootul nit si ndeg leer gu bare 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 leer gaag naan say ala joboon ndaw nee na maa ngi toog fi ma toog alaaji baaxu saaxu na xànn moon ca xaj ga waaye xam naa la ca xew mu ne foofu la leer ga tuut mu faat ko waaye médecin yi màkk yi yëpp nga naan jëleen kii yóbbu leen ko Sénégal ndax lu ko mooy fii laay faatoo waaye jabar faaroox moo xaw a jabar ne kii bum fi faatu waaye jox ma sama muriidu bi yaa mu miitu waaye jox ma sama muriidu bi yaa mu miitu ba mu dikkee ba teg ca xat yu tuuti mu boole ko xalal ju mos lu tuuti mu di tabax juma yi boole ko jàkk yi te da xajari jaalulaa yi Màkka moo tax mu ne ñii leen sàkkaab lañu Omar du leen xable duñ leen jaayi duñ leen maye duñ leen leble mu ne loolu yàlla ko jox Omar la faw ko soolu imaamu oolu lax si lool du sool man xam naa ci faarox la jaadul waxtaani ndara si wet wala nga lor ka waani ma ne boo bëgg a xam palam ci ëhlu lax si haddi mati misli la junjeel lax si ma ne ku nga Omar ba bu leen ko moolu ay ku nga Omar ba waay bu leen ko moolu fu mën a jublu dootu am wasoolu ndax jotu naa ne faarax daf koy salbo ay bu ko salbo dootu daje ko koy jalbo faarax amee na ñaari ndol di noori jal bi waaye déglu leen ni may waxee ak nooru sal bi waaye ku nga Omar tafaali o say daraja ku nga Omar tafaali o say daraja faw yàlla fay la fal la jox la maxraja ma ne fii luñ fi waxtaandul ak adaba way baa leen ñu ko def ko muy sawaaba yellantoon yàlla bon fi Mansoor yellantoon yàlla bon fi Mansoor way mooma defal ijaasa wax ko Mansoor ku sopp Seydi Fandaw moo ma defal ijaasa wax ko Mansoor doomam ji baax ji yàlla nekk Mahfoor sa baay waaye arif loon waa ji xamoon karaama baay Fandaw arif loon waa ji xamoon karaama war na waa jaamal bi laama laama bilaay baay Fandaw arif loon waa ji xamoon karaama war na waa jaamal bi laama laama fa mu toogoon fa daara yi da soxna la yàlla def naanu doomi soxna yi mën a xeelantoon yàlla boon fi Mansoor ndax ko ji dooti rek di keeñu ndey joor faaroox jox leen ñu lu seex joxoon Muhammadu xaali mbaa lu ko mel te nga yéen na yéen lañ faale waaye ñun ñu ngi ànd ak kuréel li waji laayi bu def si ñun yaakaar di jëf li laayi mën a ñaanal leen ñi bur yàlla ñooñu xam xaboola barke am ajal ñu xam wasoola Fandaw gaa yi xamul sëriñ ku dul yónneen bi yaay seen imaamu hajjaban li rabbi Fandaw yéen seen baay demul ci bàyyi kenn naan ko aslamtu ma ne kii na bee ko yar lii dool fa lemtu way demal nga yar ya waaxitul faraayidi wa rabbi habdaka mina sawaayidi yaa wutu fi uwaysu ak moorof waaye tay far ak jiili neen mu foofu mooy kuutalal xasaali yo Abu Hasan moo huutu tey xadim di yaa di sàmmiin koo mën a am jëlal wala ubaali ay koo mën a am jëlal wala ubaali ay koo mën a am jëlal wala ubaali ay koo mën a am jëlal wala ubaali Seyku Omar Ndaw moo ma gënal koo faale ma ne moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ay moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ma ne koo mën a am jëlal wala ubaali Seyku Omar Ndaw moo ma gënal koo faale ma ne koo mën a am jëlal wala ubaali sa maam
ma ne koo mën a xam jëlal walaawu baale ay koo mën a xam def leen nii ñu màggal Seydi El Hadji Omar Ndaw koo mën a xam jëlal walaawu baale ay koo mën a xam jëlal walaawu baale Cheikh Omar Ndaw moo ma gënal koo faale moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew fii ak ñi di ñëw ko wee di nag ma seet si ma ne moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo ndem rëyu leen añaanu leen ngeen teylu ràpp jotoon na réew mi xiif ak rafle jaaxle ngëm njaboot gi lii doon a soxli ma ne téere bii ba mate la xiif bi dàqu sama téere bii ba mate la xiif bi dàqu rafle jógee fi tuuti réew mi yàqu moo fi jëlee njëg nawet ak noor yi kenn xiifatul xodd nañ fay bor yi man moo ma tere waañan di dox da woote di sànni ay petaaw da wax lu wuute billahi jërëjëf Seydi El Hadji